ne maa ngi waxe ci sunu làmmiñu waaye ci làmmiñu waa daara ji fi daje yépp nag ak njaboot tabaarakallaahu ku fi toog rek sa xol sedd na waaye sa xel dal na li am solo nag sa kilifa bu toogee wax ak yow li nga koy dimbalee mooy nga dégg li mu la wax te fu mu la gisee xam ni yaa ngi bàyyi la mu doon wax ci yow. Papa jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm waaye di la ñaanal yàlla di wax mbokk yi ñun ñépp nañu gën a amaat discipline gën a yaraat sunu bopp ci sunu diggante ak ñoom waaye ci suñuy diggante ci sunu bopp loolu rek moo ñu dese wér nañu wér yàlla ni Seydil Haaji Maalik yal na yàlla yokk leeram lu mu am ñu bokk ko ak moom kon fa tabaarakallahu nañu gën a yaraat sunu bopp gën a amaat dal ndax ñoom duñu wax kenn dara te fexe nekk ci seen kanam xañ leen kanam amul solo li am solo foo mën a nekk fexeel ba nekk ci seen xol waaye nekk ci seen xef tax te taxul nga nekk ci seen xol amul solo fa tabaarakallahu ñu gën a bàyyi xel lool gën a yar sunu bopp te gën a nangoo am xolu muñ gën a yaatal ndigalam mooy ñu ñaan waaye suñu xol moo set fa tabaarakallahu yàlla nañu ko bokk muurloo yàlla bu mu nekk suñu mujj gàmm yàlla nañ koy bokk di ko gàmm ay at yu bare bare ne mu di ko jiite ñuy ànd ak moom ci ndigalam ñun ñépp ñu def astaghfirullah ñetti yoon jàng fatiha salaatul fatiha def ayatul kursi qul huwa allahu ahad benn falaqi benn naasi tëje ko salaatul fatiha bu ñu paree ñun ñëpp ñu tàllal suñu loxo yeeslu mu yeesallu ñu soog a taxal bismillah